yéete mooy seen émission bi waxtaanee njëriñu produit phytosanitaire yi ak matuwaay yi aar baykat bi seen émission bi nag Solevo mi nga xam ne mooy sunu partenaire leader ay lool ci wàllu weeg yéer ji moo leen ko may. maa ngi tudd Mohamed Seck nekk ingénieur agronome di liggéey fii ci Massa Agri maa bëggoon waxtaan ak yéen ci produit insecticide bi la indil nag mi ngi tudd K-Optimal. K-Optimal nag ñaari produit ñoo ko composé benn bi mi ngi tudd Lambda Cyhalothrin nekk insecticide non systémique ak acétamipride mi nga xam ni insecticide systémique la soo déggee ñu naan insecticide systémique mooy insecticide boo xam ne soo ko pompee ci xob bi day jaar ci xob bi wër garab gi dem ci reen yi dem ci bépp xob bu ne ci garab bi dem fépp ci gàttal daal dafa mel ni nga jël garab gi ñàkk ko. Lambda Cyhalothrin nag produit la boo xam ne soo ko pompee ci kaw gunóor gi da koy rey immédiatement te li muy def ci kaw xob bi dina yàgg. produit bu baax la ci wer yi ak sax yi ak yeneen xeetu gunóor yi nga xam ne ñu ngi leen di tuddee coléoptère thrips punaise cicasselle ak sànqalañ yi. mën na rey bépp gunóor boo xam ne day faral di indi virus di yàq gàncax gi. acétamipride nag dafa nekk insecticide systémique gannaaw ba nga ko pompee ci xob bi day dugg ci garab gi wër garab gi yépp ca reen ba ca xob bu ne di toog di xaar bépp gunóor boo xam ni insecte piqueur suceur nga maanaam da ngay faral di bëtt gàncax gi ba pare di muucu gàncax gi moom ci sa kaw lay dal. mën nañ lim ci biir gunóor yooyu lu mel ni puceron yi nga xam dañuy muucu alrote ñu koy woowe mouche blanche cochenille bi nga xam ni pëndax mu weex lay def ci kaw garab yi ak yeneen xeetu gunóor yi muucu garab gi ak di indi lënd. produit bi nag ñi ngi natt dose bi ci 1 litre par hectare soo koy tollanti benn yoon rek lay doon. soo ko pompé ba noppi di nga toog fukki fan ak juróom balaa ngay récolter gàncax gi ngir jaay ko marché. ñu bàyyi leen ak sunu catalogue beeg sunu numéro téléphone soo leen ko soxlaa rek incha allah ñu yóbbante leen produit bi ci lu gën a gaaw.